yaakaar yooyu yàlla moo yàkkee la gën a rëy ci liñ yaakaar ci bis bi mooy an yaj'alana allahu min utaqaihi min annaar mooy sunu borom boole ñu ci mbooloo moomu nga xam ne ñoom lay goreel ci sawara yal na nu ko yàlla defal ñun ñëpp allahumma amin allahumma amin allahumma amin bokk jullit yi maa ngi fàttaliwaat sama bopp di leen fàttali loo xam ni bu nu mënoon bis bu ne dees na ko wax. xam ngeen nit ni ko yàlla bindee day fàtte ki toog di waaraate tekkiwul dafa raw nit ñi tekkiwut ni li muy wax nit ñi xamuñu ko moo tax mu di ko wax déedéet li muy tekki mooy ñëpp mënuñoo bokkandoo di wax kon faw am kenn ko wax. li muy tekki mooy nit day fàtte kon faw am kuy fàtte. mbokk jullit yi maa ngi soññ sama bopp di leen soññ nañuy gën di nemmee korte jaamu yàlla gu rëy a rëy la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma yëg ni sama mbokkum jullit daa am aajo ma jug taxaw ca di ca dox di ca wax ba mu sotti tiyaaba ja ca nekk moo ëpp nga i'tikaaf ci jàkkaam weer. jàkkay yonent saa salaam boo fi i'tikaafee weer la muy tekki mooy julli yëpp fa nga koy jullee julli gu nekk ñu fay la ko junniy julli bis bi di nga am juróomi junniy julli te bokkut ak naafila ya bokkut ak yu seesewaan ya bokkut ak yi ca bis suñu seetee sa aajo mbokkum jullit nga di ci taxaw ñu bindal la tiyaaba yooyu mbokk jullit loolu rëy na de yàlla xam na ni mën ngaa jaamu yàlla lu baree bari te doo am tiyaaba yu doy dëgg yàlla nag yàlla na yàlla nangu waaye ñetti fan yii mbokk yi def nañ fi liggéey yu am solo ci dimbalante gi ci jàppalante gi xam ngeen ni borom bi tabaraka wa taala nii mu séddale yëf yi noonu rek la ñii ñee man genn wàll ñii mënuñ dara waaye ña man buñ doon nemmeeku ñi mënut dëgg-dëgg nemmeeku comme ni ko suñ borom defee doga bëggee ñun ñëpp ñoo daal di bokk yam démb ci ngoon am na mbokk mu ma dikkal moo xam ne ab sëriñ la ci man ndax jàngal na ma ba mu demee bay jug ma laaj ko laaj ne ko waaw yow mbaa am ngam tabaski mu reetaat xam nga dafa am nit ñoo xam ne yàlla da leen a binde ñu nekk nitu kersa ñaareel bi dafa am nit ñoo xam ne ñoom duñu wax seen soxla ñoom bu ñuy dee dañuy dee rek waaye duñu wax seen soxla ma ne ko sëriñ bi man ak yow séquñu loolu ab ndonga laakub sëriñ li may laaj sañ naa koo laaj te am àquñu tontu ba ma ko gëttanee mu tontu ba ni ma déedéet fa saasa laa woo am mbokk mu jigéen wax ko fa saasa la ma yónnee njëgu tam si ma jox te mbokk mu jigéen ma fa mu nekk ak a sori xamut ki may wax kan la wuuru ko sax ndax li may wax dëgg la am ngeen waaye nett léegi ngir ñu xam ni yëf yaa nga fa mu newoon ba léegi boo ko mënut yaa ko mënut kon yaa feebar boo ko defut kon da nga koo amut waaye ñi ko xam te man ko ñu ngi koy def ba tey beneen bi ci des mbokk jullit na ñuy ëmbalante sutura doomu aadama ni ko yàlla bindee ak kum mën a doon faw mu ami ayib magi salaf yi booy jàng seen dund ñoom dañ daan wax ne ndongo yi daawuñ nangoo dëkk ak seen sëriñ ñu ne leen lu tax ñu ne nit daa manqué booy dëkk ak moom rek léegi nga commencé gis ayibam te boo gisee ayibam da nga koy commencé xeeb te boo ko xeebee xam-xamam doo ci mën a jariñu moo tax ñu ne ñoom préfère même bu leen seen sëriñ joxoon ab néeg ci kër gi ñu leen dëkk fa dañuy lànk lu tax rek ngir bëgg rek bañ a gis lu ma koy xeebee ndax su ma ko xeebee dootuma jariñooti ci xam-xamam te su boobaa may perte loola bu fekkee ca borom xam-xam ya lan ko nat ana mook sama classe gi nga xamante ni yéggunu fenn ana ñoo ñun ñi nga xamante ni daanaka ci nafar ak liifantu ci lañ toll yaa bani aadam qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa dalika xayr yéen doomu aadama yi sant leen yàlla mi leen wutal yëre yu ngeen di sol ndax doomu aadama daa ami ayib moo tax ngay sol yëre ami ayib moo tax nga wuttu kër kon su doolu da nga bàyyi kër gi mu ne ŋàpp xam nga ni ab néeg la tax nga di ko tëj wutal ko rideau xam nga ni da ngaa am ayib la tax nga ñaan yàlla ci bismihi sittir allahumma asturna fawqa lu xew ba nga koy ñaan parce que doomu aadama ci boppam la yàlla bindee mu am ay ayib mbokk yi nañu def ni yàllay def ñun bu ñu fiiree gënuñoo fiir suñu borom suñ bëggee lu baax gënuñoo ko bëgg suñu borom suñ bañee lu bon gënuñu koo bañ suñu borom yonent bi saa sallam nee na man satara musliman satarahullah léegi nit ki lim def ba nga koy suturaal xam nga loolu baaxul yow xam nga ni lim def ba nga koy suturaal xam nga loolu baaxul te loolu baaxul yow xam nga ni yàlla bëgg ko yàlla moomu ñu ko def te bëgg ko moo ñu la suturaal ko mbokk yi ñun léeg-léeg mbir yi ni ñu koy xoolee du noonu de
maanaam lim def muy lu bon lim def muy bàkkaar yow nga yëg ko yàlla mim tooñ moo wëlbatiku digalaat la man satara muslim ku sutural sa mbokkum julit satarahullah yàlla dana ko sutural te yow soxla nga yàlla sutural la kenn ku nekk ci ñun boo wéete yow kese xam nga yàlla xam na doon dof de yëg sa mbokkum julit safaan day tax mu bon déedéet nit day amee njuumte day amee hafawaat fii defoon naa fi gaddu tarfi anil hafawaati wa sallaat sëjjal sa xef yi ci erreur yi ngay gis sa mbokkum julit di ko def ci ay wax ak erreur yi muy def ci ay jëf ndax nit kese la amaana yaa ngi koy joxoñ baaraam ak xeebeel fekk wallahi moo la gën ca yàlla subhanahu wa taala amaana am mbubbam moo gën a woyof sa mos de waaye bu ñu leen peesee ca yàlla ni asamaan ak suuf sore noonu ngeen di sorante ndax da lay raw li may jeexalee mooy nit mën naa def bàkkaar ba pare wallahi gën la te jamonoy Saad ibn Abi Waqqas dafa am benn saxaabu ñu wax Abu Mihjan déglu leen bu baax Abu Mihjan sàngara la ko yàlla na tool di ko naan sàngara nga xam ni xadiis ne na mooy ummul xabaa'is yii bon moo ci gën a bon Abu Mihjan loolu mooy ab nattoom li muy def baaxut li muy def yàlla bëgg ko kenn du farak moom waaye teewul bu kon ne di ko def benn ngoon mu def ko man di ba ni taruus Saad ibn Abi Waqqas mer ba yóbbu ko ci gétt ga yeew ko fa Abu Mihjan soo bëggee xam mooy kan dama naan mooy égal Xaalid ibn al-Walid mu jeex nga noppalu ba ñu nekk di gëstu mooy kan maanaam Xaalid ni mu meloon ba buñ ñee guerre bi Xaalid dana dem rek da ngay am espoir ndax ni mu jàmbaare Abu Mihjan noonu la meloon kon jarul ngay gëstu dundam di ci sonn yamal foofu rek doy na Abu Mihjan sàngara si wàcc xel mi dellu si mu dégg fas yi ngexal mu ne lu xew ñu ne ko guerre la ñuy dem nii foofu nag ci la yégée ne def na musiba muy jooy jooy yu metti ba soxna Saad na Waqqas fekk ko fa di ko indil lekk mu ñaan ko ne ko ngir yàlla dama lay ñaan ngir jëmmi yàlla ji rek tekki ma dem xare ji soxna su ñu ko tekki dama ko ñeme su ma ko defee Saad rey ma mu ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla ni soo ma tekkee su ma shahidee Saad du la wax dara day kontaan te su ma shahidu dinaa dellu si at nga yeew ñaar yi bu mu ci doon doo ci am problème mu fexe ba convaincre ndaw si tekki ko Saad génn summi lim soloon sànni sol yeneen yére daal di maskawu war fasu Saad maanaam fasu Saad bi nekkoon ci xam nga Saad dafa amoon ay taab bokkuloon ci xare bi mu dem jël aw fasam war fekk Saad moom mi ngi yéeg fu kawe comme mooy généralu guerre bi muy def ay stratégie Saad daal amul lu dul jékki-jékki rek seen kuy fëyi ci biir xare bi waa ji dafa kaalaw kenn xamut kum doon fas wi fasu Saad léegi Saad liy problème am ñaari mbir la kii di fëyi mel ni jinne juy xare ci biir xeex bi kan la moom laa bëgg a xam pour buñ paree ma décorer ko ñaareel mooy samaw fas la war kan moo am fitu war samaw fas maanaam Saad li guerre bi am yépp mi ngi am problème bi ñu paree ñu naan gañe nañ ñu la ñee gañe nañu moom laajut loolu lépp sama fas wi kan moo ko waroon loolu la doon laaj ak ki kaalaw woon kan la koo ni ki kaalaw woon kan la mu ni xaw ma koo ni kan moo waroon fasu Saad ni xaw ma soxna si moo ñëw ba ci nopp bi daal di koy déey ni ko ay la yéwén day Abu Mihjan la mu ne ko déedéet mu Abu Mihjan mi naanoon ba ma yeew ko fii mu nettali ko xissa bi ni mu demee Saad soox ak ay taabam ba fekk ko fi ko ndaw si ndax ba mu paree xeex ba dafa gaaw summi waat yére sànni sol lam soloon ñëw ndaw si yeew Saad fekk ko foofa ni ko wallahi laa adribuka fil xamri ba'da al yawm waat naa ko ci màggaayug yàlla bis ni ki tey même boo naarati sàngara du ma la dóor Abu Mihjan ni ko waat naa ko ci yàlla laa ashrabul xamra ba'da al yawm bis ni ki tey xaraamal na sàngara du ma ko naanati ba ko jullit yi xoolal loolu kàddu gu mujj gi mooy xoolal sàngara ni mu rëyee waxuma sàngara bàyyi loolu tux rek tux donc ñun ñii fi ne ku yëgoon ni kenn ci ñun day làqatul tux rek wallahi boo muytuwul sax nga dugal ko sawara yow mel ni yow yaa moom yëf yi bàyyi leen sàngara dafa rëy xam naa rëy na ci seeni noonu bàyyi leen sàngara jël leen tux kenn ci ñun koo dégg ne day tux wala day doxaan wala day xeeti yëfaan yooyu yàlla xam ne ni bu ngeen dajee ci sàppe si sax yaa ngi bañ a sës sa tànk ci tànkam di ko xool ba tub xeebeel nit ki mën naa def bàkkaar fekk téewut moo la gën ba tey bàkkaar ba digganteem ak boromam la loolu sa yoon nekku ci wala taziru waziratun wizra uxra lasta alayhim bi musaytir wa ma anta alayhim bi jabbaar yooyu yëpp sa yoon nekku ci bu leen forcé inna alayka ilal balagh jottali doo nga la war soo paree demal sa yoon inna ilayna iyaabahum
ci man la ñuy ñëw su ma inna alayna xisaab maa leen di xisaab maanaam lépp luy responsabilité àtte rek yàlla da koo dégager ne sa responsabilité newu ci yow li la war mooy waar ko la la war mooy ñaanal soo paree pare ca bàyyi koog yàlla subhanahu wa taala yàlla moom jaam yi maa ngi tiit nag mbokk jullit ñu góorgóorlu ba pare suñu yalwaan këpp fekk yu sew sewaan yi moo ñu koy yàqal maa ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci musal leen ci wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi